Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di ziare mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu tey ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér njabootug Sëriñ Tuubaa gépp njabootug Cheikh Ibrahima Fall gépp di ziare ñëpp nag di leen xamal ni tey ñi ngi fii ci palaasu Touba Belel boutique fii ci marché Asalem. boo gisee lii nag nga xam ni li ko waral liñ naan ko ni xaw ma ni ma koy def nam la dafa tax li waral lii nag tey mooy bis boo xam ni dañ koy def muy bisu bernde muy bisub ziar muy bis boo xam ni lépp Serigne Touba dong moo ko waral sunu yaay soxna Fatou Mbacke Niass ñu ci ànd ak moom mu ak njabootam gépp nag. wax dëgg yàlla ñu ñëw fii nag fekk fi sunu waajur di sunu papa di koo xam ni ci yoon wi yaatal na yoon wi teg nañu bari ci yoon ci wàllu wi muy def muy wàllu waxtaan wi muy sunu baay Serigne Ndongo Mbuub ñu fekk ko fii tey bëgg a waxtaan ak moom ci bis bi nga xam ni moom la ñuy dëgmal. soxna Fatou Mbacke Niass bokk ci ñi nga xam ni yàllaa ko taw fii xele muy liggéey Serigne Touba. léegi boo xam ne ñun ñëpp mën na koo seede te alxuraan daa wax ne ma sayidna illa bi ma lim naa doomu aadama bu ragal yàlla dox lu mu xamul defe naa marché bi yaatu na lool ñi fi nekk ñëpp a baax ñëpp a tedd moom loolu xam nañ ko waaye doxinam dafa tumranke dox boo xam ne yaa ko dox mel ni yow ba yàgg nga bëgg koy yaatal bëgg ñëpp jaruñu nga woo leen ci loolu mooy jikkay julit alaa yakmulu iimaanu ahadukum attaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax nabi ne seen ngëm yàlla mënut a wér tul kenn ku ne li mu yéene boppam da koy yéene bokkam julitam moo war a soxna Fatou Mbacke Niass tàmbalil ko boppam ba ñëpp xam ne dëgg la ci moom mu wëlbati ko wàcc ku bëgg a jëriñu te teewul mën na ko def mbokku njabootam yàlla ko yàlla doole xiiwal doole ko saxal ñu yàgg caa teew ñun ñëpp nag ndax bis la boo xam ne wax naa ne mi ngi tàmbalee fii ci Ndakaaru ñi fay dem di leen di wodd bu ñu demee Kaolack mu def ay berne fa la ñuy yenn talaata fanaan fa ñi jànq si mu di leen teral bu ñu xëyee ndékki aw yoonu Poroxaan moo doog a jébal liggéey bi kon liggéey bi tàmbaliwul rek Poroxaan waaye Ndakaaru gi la tàmbalee jànkati xas léegi xam nañ ko mboolem ñi nga xam ne dañoo dëkk ak moom te di wël rek xam nañ ko ñami fekk xaw xam nañ ko yàlla yàgg lool allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa sallim. mu mel ni soxna Daba bis am na bis bu ñuy dëgmal muy bis bu mag boo xam ne nii bis bi dégg naa léegi am ku ne Ndakaaru gii la tàmbalee waaye bis bi lan moo ko waral. waaw gannaaw biñ sante yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba dañuy nuyu mbokku jullit yëpp may jiital nuyoo bi di sama yaay sama goro sama lépp muy ajaratu Fatou Mbacke Niass maa ngi koy nuyu di ko ziar bu wér. waaw sëñ Fallou bis bi nag moom dañuy dëgmal bis boo xamante ni bisu ñëpp la bisu jigéen ñëpp la képp kuy jigéen rek sa bis la rawatina Adja Fatou Mbacke Niass di suñu yaay. nga xam ne moom Porokhane bi jaral na ko lu ne ci Porokhane gi la ñuy waajal Porokhane gi nag Kaolack lañ ko commencé ñu ngi tàmbalee ci Alaaji Baara mu sëñ Fallou moo ko daan gane si at mu jot bu ñuy waajal Porokhane. kon bis bi jékki-jékki wuñ rek di ko def nii daa am lu ko waral kon. déedéet bis bi jékki-jékki ñu rek def ko dafa am lu ko waral. ndax ba mu koy commencé Alaaji Baara daan ko gane si Kaolack bu mosaan na dem Porokhane day ñëkkee ca kër ga Kaolack wàcc fa bu wàccee foofu fa lay yenn ba guddi jot ñu koy berne di ko berne moom ak daanaka mun naa ne waa kër sëñ Fallou yi ñu leen di berne ba guddi jot mu jaare noonu dem Porokhane. kon daal su ma déggee bis bi maanaam Alaaji Baara moo fa daan aw waaye tamit bis bi dafa mel ni léegi dafa doon bis boo xam ni baraana ñoo xam ni sax dañ fay ñëw te xamuñu yaa faatu dañuy dégg turu Kaolack gi rek daal di ñëw. waaw bis bi maanaam comme par exemple tey bu Porokhane gi nekkee le 2 février moom mën naa ne le 30 lay commencé Porokhane gi le 31 ba le 1er
le 31 bi ci lay def ay jàng yu mag foofu dañuy xëy yendoo togg ba guddi jot togg ay berne fas yéene ci guddi le 31 bi ci la jàng yi am ci buntu kër ga jàng yu rëy jàngkat yëpp a fay ñëw ñoom sëñ Xaadim docteur ñëpp a fay nekk ak waa kër Alaaji Baara yi bu ñu jàngee ba ci ëllëg bu ñu fanaanee jàng ba xëy ci la première bi ci la ñuy yóbbu berne yi Porokhane ci sëñ Muntaxa waaw. ci la ñuy xëy yóbbu berne yi ci sëñ Muntaxa buñ ko yóbboo ba noppi nu ñuy def dañuy ñëwaat Kaolack wala dañuy continuer Porokhane. waaw bu ñu yóbboo berne yi dem ba jébbal ko sëñ Muntaxa ba pare sëñ Muntaxa day génn wax ak soxna su mag si muy Ajaratu Faat Mbàkke Ñas ñaanal ñi ànd ak moom ñëpp mbokki taalibe yi sant gërëm ñu ni ñu daal di teguwaat ci yoon bi bu ñu ñibbisi waatee Kaolack nag daanaka dañuy commencé waat togg yi ñu commencé waat dañuy toggaat fanaanal xëyaat nekkaat ci togg yi bu ñu Poroxaanee ba ci ëllëg sa waa kër sëñ Fallou yi fay jaar dañ leen di berneel ba Poroxaan gi jeex daal suñu paree nag ku nekk soog a ñibbi. dafa mel ni tamit Touba Belel bi te ñu ngi koy dégg ci teral mbàkke yi teral murid yi teral mbokku taalibe yi maam Touba Belel bi moom maanaam lan mooy róoram daal ci loolu lu tax muy def loolu. waaw Touba Belel moom wax dëgg yàlla dañ ciy jiital Abdou Lahad Sylla rek ñu sama borom kër nga xam ne daanaka mën nañ ne buñ nee Touba Belel boutique Abdou Lahad Sylla la waaw léegi moom ndeysaanam nekkeef lu dul wax dëgg yàlla ci jaamu yàlla gi rek daal ak liggéeyal Serigne Touba berne yi ngay wax noonu ak teral mbàkke kilifa yeeg yooyu wax dëgg yàlla loolu moom maanaam dañ koo baaxoo dafa fekk waajuram di ko def muy sama Alaaji Adama Sylla fekk waajuram bu jigéen tam di ko def muy Ajaratu Faat Mbàkke Ñas moom it mu ñëw tegu ci yoon bi macha allah moom it fas yéene rek nekk ci loola. wax joo gis day am seere saa ngi ndax ci li ñu tax a jóg mooy bis bi nga xam ni moom la ñuy def muy bisu Kaolack gi sunu yaay soxna Faat Mbàkke Ñas di ko def ñu ñëw ñii it li ma birte woon mooy loolu dong moo leen yëkkati li ma leen lépp taada ji bu fi sëñ Muntaxa romboon sax day dugg ndax xam na ni ñii di def lii ñii nekk fii ay murid lañ ay taalibe lañ ñii ñëw léegi kiñ ci njëkk a jukki mooy sunu wayjur yi Serigne Mor Kassé. Baye Mor maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. jërëjëf Serigne Fallou maa ngi lay siyaare bu baax a baax Serigne Fallou Seck. waaw dafa mel ni rek wax ji ñu doon wax seere nga ci ndax dañ doon waxtaane ci li nga xam ni moom la sunu wayjur di def fee ca Kaolack muy togg ay bernde di ko yóbbu Porokhane te yow it xam naa ni mat nga ci seere ndax yàgg naa la faa fekk. wax nga dëgg Serigne Fallou. sunu waajur woowu di soxna Faat Mbàkke Ñas di nit ku baax di nit koo xam ne li muy jëf yàlla rek moo tax ak yonent bi ak Serigne Touba ak soxna Jaara ni nga ko waxee rek noonu la demee ndax képp ku ne Kaolack rek sa xel dem ci sunu waajur woowu soxna Faat Mbàkke Ñas muy bis la boo xam ne nag mu yàgg koo def daanañ fa daje Sëñ Fàllu muy barab boo xam ne daana ko def di teral njabootu Sëñ Touba gi ànd kook xalifa Cheikh Serigne Touba Serigne Alhaji Mouhamadou Lamine Bara waaye ànd kook Serigne Khadim docteur moom xalifa Serigne Modou Awa Balla waaye ànd ko itam ak njabootu Sëñ Touba gépp rek ak jànkati xasida yi yëpp ñu daan fa teew ca Kaolack di ko nettalil xasida yi ànd ak ñoom bu ñu xëyee dem yóbbu addi ji muy yóbbu Porokhane bis bii mooy bisam ndax saa su ne mi ngi waaj mi ngi soññee. jërëjëf Baye Mor ñu ngi lay sant bu baax mu mel ni sëñ Bëgg Saaliw tamit moom it ñëwaale na moom it di lépp ci bitig bii nga xam ne mooy Touba Belel bitig ñuy waajal Porokhane gi ak Kaolack gi nga xam ni moom la sunu yaay di togg ay berne di yóbbu. waaw Serigne Fallou ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad di sant bu baax Cheikhul Khadim di ñaan Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal bu baax xalifa Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal nag sama sang ba Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam moom sëñ Ibra Ndar moom maam Cheikh Anta borom gaawaan fii ñu ñëw nag tey Touba Belel boutique nga xam ni dara génn ko xasaayit ndax bis bii ñuy waajal muy Porokhane ku mës a ñëw moom soxna si solal na la mbubb rawatina ak Serigne Abdou Lahad mu baax mii nga xam ne kenn la ci ñun
sëriñ Abdou Lahad du sunu xarit danoo bokk ndey bokk baay Ajaratu Faat Mbàkke Ñas moo ñu jur waaye nag lépp génnul sëriñ Touba. lu waay xewle muy tudd di ngénte lu mu mën a doon ak takk soxna Faat Mbàkke su ko yéegee ak Abdou Lahad délégation la ñuy def yëkkati mbubb solal la jël enveloppe jox la ngir Serigne Touba kon nag suñu dëgmalee Poroxaan Serigne Mor Kassé ñëw ànd ak sëñ Modou Mbaye di jànkatu xasaayit loolu sant yàlla la ñu ngi siyaat ñëpp di ñaanal soxna Faat Mbàkke ak njaboot gi yàlla na leen Serigne Touba dëgëral te yokk leen di ñaan ci barkib Serigne Saliou sama sang ba yàlla na aajo yëpp faju jërëjëf Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou. Faat Mbàkke Ñas nag ñu xamoon ko bu baax a baax a baax. digganteem ak sëñ El Hadj Baara. nga xam ni yoon yam fa ànd yëpp man lay àndal maa yëkkati xasaayit yi ay ati at. bu nuy dem Poroxaan ci talaata ji fa la nuy jaar may jàng ba nan fay jaaree yendu fa ba ngoon door a wuti Poroxaan. kon yow bis bi xam nga li ko kon bis bi waaw xam naa li ko wundul bu bare. ci ak taalubeem ak bëgg lu baax te murit rek ñor ko. nga xam ne moom lay dund moom lay doxe ndax Serigne Mouhamadou Lamine Bara da daan wax ni fu ab murit rusuma woo rek duma ko fa rusa fekki te léeg-léeg sax daanan ko gàllankoor ci ay mbir mu ni leen déedéet am murit moom fu mu nekk faaw nu dem seeti ko kon loolu moo waral Ajaratu Faat Mbàkke Ñas saa su nekk sunu ñëwee far ñëwaale teewaale ci bis bi sunu xol dafa sedd lool. وجازاني